jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Sénégal Actu. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek juróom-benn fukk candidat ak benn rek lañu daal di jàpp. ñi ko jàpp nag di gendarmerie nationale ginnaaw ñoom ñooñu nag ne nañ dañ doon utali fi nga xamante rek moom mooy ca diwaan bu mbëkk mi. Gendarmerie ci jëmi boppam rek moo leen daal di teg loxo ci cadre bi nga xamante ne rek ñu ngi xeex nag mbëkk mi. ki nga xamante ne moom mooy au commandant général Moussa Fall dafa daal di woon joxe ay ndigal rek ñu daal di renforcer sàmm bu baax kaaraange gi. waaye nag dogal yi nga xamante ne daal di woon da koy joxe gendarmerie nationale nag jot naa teg loxo lu toll ci juróom benn fukki nit ak benn ñu nekkoon ay candidat yoo xamante ne rek Dakar la ñu jógee ko Mbour ak Fatick bu ñu sukkandikoon rek ci DIVCOM di division communication et relations publiques de la gendarmerie. bu ñu sukkandikoo ci moom nag moom colonel Ibrahima Ndiaye ci guddik ñaar fukki fan jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weeru avril brigade bu territorial bu Wakam yéen Fimela ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo daal di teg loxo ñett waaye nag ñeent fukk ak benn ak 10 ak fukk ak juróom-ñaari candidat yoo xamante ne rek ñu ngi doon utali nag bitim réew. bilan opération ba nag ni la demee ginnaaw ci juróom benn fukki candidat yi ak benn yi ñett ñi nag ay convoyeur lañ kenn ki recruteur international la yeneen ñaar fukki nit ak juróom benn yi rek ci ñoom am na ci juróom benn nit yoo xamante ne ghanéen lañ juróom ñetti ay guinéen ñaar ñi malien am na ci kenn koo xamante ne rek burkinabé la. jamono ji nag gendarmerie daal dina leen teg loxo ba noppi rek daal di nangu seen moto bi nga xamante ne rek ñu ngi ko dippee hors-bord nekk 40 bu CV boo xamante ne rek 1820 litres moom lay jël. bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci ña dëkkee ca cité Abdoulaye Thiaw Laye ca diwaan bu Malika nag ña ngay naqal bu baax nag teewaayu promoteur ci seen boobule zone. ñu jàpp ne sax litige foncier la ginnaaw nag bu ñu sàkkoo ñu indil leen ay leeral ci collectivité yi nga xamante ne rek daal di woon nañu bind ab bataaxal ca président ba. ñoom ñu dëkkee ca cité Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika nag ñu ngay dénoncer rek teewaayu promoteur yi nga xamante ne rek ña nga fees ca seen boobule zone nag ginnaaw bu ñu giseen rek dañoo bëgg nangu seen suuf soosu waral rek ñu daal di def alerte ca Ndingler. ñoom nag la ñu daal di defle ñoom nag seen collectif ba ak seen population ci jëmi boppam rek ne nañ nag pare nañ rek pour défendre boobule localité ndax déplacé wu nañ rek dem wutali ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko. waaye nag fekk nañ ko fa mu dalal leen dal bu mucc ayib moom ak staff bi nga xamante ne rek ñoom lañ àndaloon. ñoom nag daal dinañ fay wax seen naqar ñoom population yi ne nañ nag injustice daal la ñuy dund te ba nëgën rek ñu ngi koy dund waral rek ñu daal di ñëw foofu ki nga xamante rek moom moo leen daal di woon diriger du kenn rek ku dul kii di Libaas Diagne nekk coordinateur bu collectif bu cité Abdoulaye Thiaw Laye Malika nag ci jàkkaarloo bi nga xamante ne rek daal dina koy def ak presse bi. la mu daal di xamle moom Libaas Diagne ne nag ma ngay wéy di toppandi ak a joxe explication naka la ñu def rek bu am boobulee suuf. ñoom nag ne nañ teer yooyu dañ leen koo jox dañu koo dond mu nekk nag parcelle boo xamante ne rek kenn ku ci ñoom da ko daal di bénéficier wu am demande boo xamante ne rek defoon nañ ko. waaye nag li leen jaaxal ci moomu leen mbir seen demande laataa rek ñu koy accepter dafa mel ni rek dañ koo déclassé. ñu ko déclassé nekkul ñenn rek ñu dul ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare woon ci nguur gi ba tax na nag ñoom collectif yi nee nañ nag jamono ji dañoo formulé woon ab demande ñeel li nga xamante ne moom mooy président ginnaaw rek bi ñu ko joxee ay promoteur mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu leen yéem la waral rek ñu daal di jël seen dossier daal di koy déclassé. ñoom nag ne nañ daal luñ ci bañul daal bañuñu ko ca waral rek ñuy daal di dankaafu nag autorité yu yees yi ñu daal di def ab jàngat ba noppi rek xoolaat yëf yi ndax ñoom ci seen jëmi bopp daal jàpp nañ ne injustice dëgg rek la ñuy daal di dund te autorité yi ci seen jëmi bopp nag bëgguñu kuy noot ak xoqatal waral rek ñu daal di dénoncer bu baax lii nga xamante ne nag moom mooy dëkk ba fa promoteur yi di dëkk bëgg a def seen site boobu nag zone boo xamante ne dañ ko fas yéene spolier ne nag duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg te seen suuf soosu nag duñu nangu kenn rek da ca dëkk bàyyi leen di kaddu yi nga xamante ne rek daal di nañ koy yëkkati ku ko yëkkati nag nekkul kenn rek ku dul Libaas Diagne bi nga xamante ne moom moo nekk coordonnateur bu collectif de la cité Abdoulaye Thiaw Laye foofu ca diwaan bu Malika. jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir xibaar yi mën a am.